allahu akbar. si Moustapha moom Serigne Saliou moom lañ wax ne moo fi bàyyi ko léegi. si Moustapha moom Serigne Saliou moo fi bàyyi ko léegi. allahu akbar. maanaam ci gàttal si Moustapha Saliou yéen ñi inquiété wu dara mosu ko dal, dara dal ko woon. tey si gannaaw tàkkusaan la génn toog di waxtaan ci sëñ Touba ba timis jot mu jiite mbooloo ma julli timis ba noppi toogaat ci bank bi di commencé waxtaan si xasida yi daal di woolu sëñ Amsa fekk sëñ Amsa daa waroon a génn ba waaj a dugg si autoroute bi mu woolu ko ne ko wàññeekul te yow ñi nga àndal ne leen ñu dem te yow nga wàññeeku. sëñ Amsa jaari bëtu maraaxib wàññeeku ñëw ba ci këram toog sëñ Moustapha toog ci bank bi di waxtaani sëñ Touba ak xasida yi fi mu toog fi la wàcce liggéey fi mu jullee timis ba noppi fi mu toog fi la wàcce liggéey. maanaam suñu soi ñi am xam-xam ñëpp xamoon nañ ne pare woon na parce que même ren bi mu bayee ba noppi suuf si la mu amoon xel kom ay toolam da koo séddale da koo maye maanaam daa séddale suuf sa nga xam ne kii jëlul dis soo bayaat ren waaw maanaam nii la mbir mi demee maanaam suñ tuwaa moom ku nekk te moom suñu soi daal maanaam sor daal la woon boo xam ne bu dee baatin da koo feese woon del bu dee xam-xam da koo feese woon del bu dee ak taalibe bi da koo feese woon del bu dee bëgg Sëñ Tuubaa da koo feese woon del lépp lu nit doon natt ci nit ci sariya ci xaqiiqa daa daje Sëñ Moustapha barke Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla doon lay yërmande tabal ko ci àjjana yi gën a kawe wane la ko Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bëggutoon ku dul moom daan wax ne Sëñ Saliou sax rabbi bi jaay Mustafa ibn Haasim لجاد ربي بنوال قدنا بالمنتقى المختار من عبد مناف دعاء يستجاب بالمغفي ربي بالمختار من حسين أزل للمنى بلا سلام ولا غرور من نبي خير وفني مدرا ربي بجاه المصطفى بن مرا طيب وادي برون سامي يا بدل بالمنتقى النقابي يا الله يا زلال والكرسي صلي بتسليم على الغيب جملة المطالب بلا حساب بالنبي الغالب بديع سقم كل ساري وكل يوم بالنبي يا خير ناصر وخير مالك منصر وملك يا بن مالك خبيئتي وعزتي وندري كونك لي فليكن بندري رل الردى وليهب بنانا بالمنتقى المختار الكنانا جلي بما فيه منير خيمة وخيرها بمن أدى خزيمة نجي جنابي من جوار مسركا ومسرك بالمصطفى بن مدركا بارك لي اللهم في قياسي بمن جعله يا إلاسي انصر جنابي نسير وغدا ولك قلبي